léeg-léeg xale bu jigéen bi booy da nga leeran wala sax ñu naan ko si booy temps yi da nga nice booy toj nga fi nangam di wax rek ndeysaan yéemu nag lool. loolu yaa ngi ko wax jublu ci tagg ko wala bëgg ko mais waaw. mais soxor lay tekki waaw mais oustaz loolu nu mën a tekkee soxor te man wax ju baax rek laa si jublu. lan moo tax muy tekki soxor parce que tegoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar kon tey suñu question réponse dañ ci ànd ak ki nga xamante si ni moom mooy oustaz Omar Sall jàpp naa ni ñu bëree bëri ci yéen xàmmee nañ ko. lan moo tax doomu aadama di iñaane moroomam wala mu koy soxore loolu moom lu jar a maytu la waaye tamit lu jar a bàyyi xel la. yow sama mbokk yow jeune bi yow sama mag yow sama rakk yow xale bu góor bi yow bu jigéen bi xam leen ni islam diine la boo xam ni daf ñuy moytuloo soxor wala iñaan waaw oustaz soxor ak iñaan moom fan lañ ko war a boole. dafa bokk ci melokaanu yàqkat yi ci kaw suuf baa xam nga ni Qaabil mi nga xam ni Adama mooy pappam waaw te mu nekk frère ci Haabil soxor iñaan moo jàppoon Qaabil ba mu rey magam jum bokkal ndey ak baay muy Haabil allahu akbar te pourtant ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ. kon soxor arme la ci arme iblis yi kon képp kuy jeune ngay góor wala ngay jigéen moo xam ngay mag wala ngay ndaw da nga moytu feebar bii nga xamante ni dafa bokk ci feebaru société bi te li ci gën a garaaw dalay lor kase waaye nag du la indil benn njariñ. ki soxor ki iñaan nag xoolul mbokkam xoolul magam xoolul rakkam xoolul patron waaye tamit du xool ku koy dimbali. moom li nekk ci moom rek loolu lay gis mooy toujours ni aw ma warul am waaye tamit yoruma warul yor. moo tax arab yi de wax ni alxasadu maradun ghalib waaw oustaz loolu moom lu muy tekki ci wolof. maanaam iñaan aha ak soxor aha feebar la boo xam ne day not nit fala yaxlusu minhu illa qalil nee na ñu néew ñu ci mucc allahu akbar yàlla nañ ci yàlla musal leen ci yéen ñi ma seetaan. lan moo tax ngay yéemu ci yëfu doomu aadama sa morom te doo wax macha allah si oustaz loolu moom dafa bëri ba mu dem ba mel ni wàññiwul dara. léeg-léeg xale bu jigéen bi booy da nga leeran wala sax ñu naan ko si booy temps yi da nga nice booy toj nga fi nangam di wax rek ndeysaan yéemu nag lool. loolu yaa ngi ko wax jublu ci tagg ko wala bëgg ko mais waaw. mais soxor lay tekki waaw mais oustaz loolu nu mën a tekkee soxor te man wax ju baax rek laa si jublu. lan moo tax muy tekki soxor parce que tegoo ca macha allah waaw oustaz loolu moom lu am la parce que dañuy nekk di la wax naan la booy da ngaa leeran wala sax ñu naan la booy da nga rafet wala diw ponkal la sans ñu wax macha allah te pourtant lu am solo la nit ki di ko wax parce que yaa ngi wax nit ki lu baax nga ci jublu mais fekk na woo yow yaa ngi koy yàqal lu bëri. yooyu jullit da koy moytu su dee ko yàlla dogal la mu am yaram maanaam mu am jëmm soo koy bëgg a wax sax jëmm boobu teg ci macha allah su dee jigéen taaram yéem la nga nopp ko wala sax nga bëgg a wax ak moom ngir yàlla soo paree nga tegal ko ci macha allah waaye nga dégg léeg-léeg koo xam danaan booy sa kanam gi ni mu leeree sa nangam bi loolu ndeke yaa ngi jël paaka di ko jam ci xolu sa morom. gars yi bala ñuy continuer bu leen di fàtte like vidéo bi wala ngeen koy partager bu baax a baax ngir ñeneen ñi daal di ci mën a jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi wax daal ni addaallu alal xayri ka faa'ilihi kii tegtale lu baax mi ngi mel ni ko koy daal di def partage ko ngir ñu bëri bëri daal di ci mën a jot te nga like vidéo bi kon ñu continuer ndax ëllëg mën naa xëy rek dara dar ko ci bët wala sax mu xëy feebar te fekk na woo sa làmmiñ wi si la loolu jaaree ba far ko dal. loolu nañ ko moytu ndax làmmiñ la làmmiñ baaxul xoola booy bi ni mu xeesee xoola diw ni moom diw gis nga oto bi di wax rek ndeysaan yéemu nag lool diw gis nga nangam bi te loolu yëpp jullit boo koy wax seytaane day këf loolu fekkee ko ci macha allah daal di koy samp delloo ko borom loolu mooy tax nit ñu ne cat jàpp na ko wala làmmiñ jàpp na ko te cat nag lu bon a bon la waaw oustaz looy wax ci loolu. maa ngi leen di dénk ndaw ñi nañu moytu cat nañu moytu làmmiñ nañu moytu bët kon nag nañu maytu cat waaw oustaz xanaa macha allah war naa mën a dindi gaaf. du dindi gaaf waaw lu tax. digal la loo xamante ni mën naa jafeel seytaane yoonam ndax boo waxee dara ne macha allah seytaane dootul am bunt soo waxee taaru jàmbur yaramu jàmbur gandaayu jàmbur jëmmu jàmbur alalu jàmbur oto jàmbur ba ci sa frère waaye na nga ci teg macha allah. kon nag gars yi nañu fonkaat bu baax macha allah. xam nga lu tax. ndax bët day dugal kuyam gëléem tukkal bët ak làmmiñ mën na koo dugal ci cin waaye na nga yëg ni bët ak làmmiñ dana dugal doomu aadama ci bàmmeel. allahu akbar wa oustaz loolu moom doy na waar di. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. nee na li ëpp ci liy rey xeetam. ci cat lay jóge. kon nag mbokk mi maytul cat waaye tamit maytul di catuwaate kon ñoo ko déggandoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax lépp lu mu wax rek lu am lay doon kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax
su fekkente si nii am na kenn koo xamante si nii xamul ay ñaan wala yeneen ak yeneen yoo xamante si nii mën na koo def pour suñu borom musal ko ci wàllum cat ak yu ni mel su boobaa na ko wax ci commentaire yi bu ko defee incha allahu rabbi même bu dee kenn la sax dinaa jéem a def ay gëstu bu baax a baax indil leen yoo xamante si ni dina leen dimbali bu baax a baax ci wàllum cat ak yeneen yu mel noonu li moo nekkoon vidéo bi ma jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm like leen te ngeen abonné su ngeen abonné activer cloche bi mooy tax suñu dugalee suñu vidéo amaana ngeen daal di bokk si ñi nga xamante si ni yéen a koy daal di njëkk a jot kon ma jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm like leen vidéo bu baax a baax